وصحبه جميعا واعط كل ذي عبادة مطيع وسلي عليه ثم سلما وآلي وصحبه وكرما ما دامت خدمة سليمان إلى. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki julli di mbokki taalibe yi man la Abdoulaye Saré di sët ci ñaaki Maabo Saré tey ñi ngi fii ci Ngali Xuma ñi ngi taxaw fii ci rand gi dëkk bi nga xam ne mooy dëkku Magana Birane Xuma ak ñaaki Maabo Saré ak Bakar Gajaga Arwantal Manga Jigal tey jii ñi ngi amal suñu gàmmu ngalik bi nga xam ni mooy am chaque année fii ci Ngali Xuma ñi ngi fii tey ci jàkkaarloo ak rand gi ñi ngi def ay ziar li ñu gën a bëgg état dimbali ñu ci jàppale ñu ci mooy suñu yoon wi nga xam ne gis ngeen ko yéen ci ngeen jaar yoon wi nga xam ne moo jógee Ngaay Mexe jàpp Pekes ba Cil Maxa Mbakol ñi ngi ñaan le président Macky Sall mu dimbali ñu ci jàppale ñu ci aw yoon parce que gis nga jafe-jafe yi ñu am gaa ñi ngi ci koy liggéey ñi ngi ci bu baax mais ñu gën ñoo jàppale dimbali ñu ci rek ngir yàlla ndax ñu gën ñoo jàppale li nga xam ne moom la ñuy ñaxtu tamit yaa ngi gis léegi bi ñu demee ci hôpital bi vraiment am na ay ñi ngi madame Dieng wax nañ ko léegi mais am nañ ambulance am nañ ko mais li ñu gën a bëgg mooy ñu jàppale ñu ci ambulance bu baax ak ay jumtuwaay ñu gën ñu cee jàppale pour ñi nga xam ne dañ leen évacuer ndax ñun bu ñu évacuer ak bu ñu soxla ay médicament ñi ngi dem ba Ngaay Mexe te diggante gis nga yoon woowu ni mu mel ba Ngaay ba Pekes ak Pekes ba Ngalik gis nga ko ni mu mel kon ñi ngi leen di ñaan ñu dimbali ñu ci hôpital bi ay moyens ambulance bu bees tax ak ay matériel ñu dimbali ñu ci fii nga xam ne mooy Ngali Xuma Rabbi
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. سبل السلام فاضل بالمنين فأطر بي خالق الكون الأكرم المحيط بالمنين بحرمة ربيع في الخير وحرمة المؤمنين في البشر نور دادي مؤمنا بموت وبالجهاد ذا دومه وقل سلامك الخير بالآل وفرد وحق قوي لي جد بما متذكر همين عني والدعائن همين سلم جنابي من الرحمن وادي الرحمن في الدارين نور بالمختار همين فاكتب له حمدي تسليمين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam sant cheikhuna cheikhul xadim ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi nga xam ne islaam moo nu ko boole te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di ziar ci weer wu sell wu tedd wi ñu ne di shahru rajabul fard di leen ziar ci dëkk bu sell bu tedd bii ñu nekk muy Ngeli Xuma di leen ziar ci barab bu sell bu tedd bii di ziar ak a ñaanal
kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite dëkk bi tàmbalee ko Cheikh Mouhamadul Moustapha ñaanal ko mu yàgg fi te wér moom njabootuk Cheikh Abdourahman Xuma gépp di nuy mag ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg sunu kanam ñuy suñuy kilifa mag day jéenéeru guddi seen ko daa taxoon nga yegg ca te mag wóor la mujj na ci warukaay waaye du ragali kóor kon mag bi yàlla waaye yàgg na ak yàlla kon sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ñu mën caa tudd ku mel ne sunu baay di sunu xarit El Hadji Bachir Xuma ñaanal ku mu yàgg te wér wuute ku muy xañ boo teewoon ni doom lu bari daana taxaw ci bis yi taxawaayu sell ak mag ñu mel ni ñoom ñëpp El Hadji Got lay sare ak waa Maabo yëpp sëñ Ablaye Mbow ak waa Kuré nuyoo boobu nag dama koy teg ci loxob Serigne Xuma mi nga xam ne mooy imam ratib adduma ju jot mooy taxaw fii di ñu xutba di ñu delloo ci yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba mu séddaleel ñu ko ci biir bokk yëpp di nuy bokki soxna yi bu baax di leen ziar di nuy waa dëkk bi ñëpp góor ñi jigéen mag ak ndaw di sant yàlla mi nu mayoon waxtu wii daaw nu bokk fii daje yàlla may nu fekke ko te tal ko mënoon nañ koo fekke te duñ ko tal mënoon na am te duñ ko fekke yàlla may nu fekk ko tal kon dañuy sant yàlla bu baax ca la weesu waaye di ko ñaan ci lii di ñëw mu may nu yàgg koo fekk loolu wa ma zalika ala lay bi aziz donte at yëpp wala ñaari at yi màggal gi amul waaye yéene ñëpp xoli ñëpp moo doon bis bii ni mu daan amee at mu jot ñu di ko ne amele waaye sunu boroom waaye bi mu jotee itam gis nga ko sëñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu day wax ni lu jot nga jot ca tey loo xam ni jot ca jotul doo daw ba jot ca bayil féer-féer ji moo du la jot kon sant yàlla bu baax di sant bu baax waa dëkk bi ñëpp ci cër gi ñu cëralee lii koo xamul noo koy def nam la defa tax kon ñu ngi nuyu ñëpp di jaar ñëpp waxtaan wi ne dañ koy tënk ci tomb yu gàtt ndax comme waxtu wi dafa gàtt dañ koy tënk rek ni waxtu wi toll li ñu ci may ndax lu ñu bari bokk loo ci am day doy ñun jàpp nañ ni buñ fi yëkkatiwuloon kàddu yi suñu xol sedd na ndax kun ñi yaa moom bu la doyul fabal yóbbu du tax mu doy la bu ñëwee nu di ko waxtaane ba ñu xam ko ndax dañuy wax ni soo gëstuwut loo bëgg a xam cosaan la soo watuwut ñu faf la woon safaan ba jamono jii nu toll lii détourné dafa bari te détournement yépp bi ci gën a metti mooy détournement mental da ngay dégg lu bari ñuy wax ni gàmmo yi dañoo bari màggal yi dañoo bari cant yi dañoo bari ñi koy wax dañoo sédduur waaye làmb yeeku gën a bari football yi gën koo bari soirée sénégalais yi gën koo bari ak événement yi jëmut ci yàlla gën koo bari fopp te kenn jàmbatu waaye dañ lay tayalloo ngir yàq say moyen ba nga tayal waaye bis boo xamante ni bis yii ñuy màggal yépp sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu daa wax ni bis boo fi gis dee si ko war di màggal boroomi xar baax moo fa aw ba eggal boroom dëkk bii di Maam Maayo Gànna Biraan Xuma daje ñaanal ko rek jaroon na mbooloo mi daje ndax jëf na lu ko maye maam Ilimaan Xuma daje jaroon na mbooloo mi daje ñaanal ko ndax jëf na lu ko maye te ñii fi nekkoon ñëpp ba dem Sëñ Tuubaa nee na liñ gën a bëgg ci kaw suuf buñ leen ko waxoon mooy ñu del si fii ci àddina ba def fi lu baax lool suñ delloo mu jëriñ leen wa arghabul ashyaai lil amwaat raddun ila dunya ma al xayaat walaw suwayatan faqat li yamalu salihatan tanfaum in gafalu lii Sëñ Tuubaa bi ñi tëdd ci armeel yii soo leen fëggoon tey ni leen lu ngeen soxla duñ ne la kër duñ ne la oto duñ ne la yére nan naan la dellu àddina ba am fa benn bu baax bu ñël siwaatee fii mu jëriñ te nit buy dund ba noppee dund jëfam yépp day dagg waaye ba mu des mu bàyyi fi njaboot bu baax ñu di ko ñaanal iza maata ibnu adam in xata amalu ila min salaasi sadaqa jaariya aw ilmun yuntafa bi aw waladun salih yaduhu lahu nit buy dund ba noppee dund jëfam yépp day dagg waaye am na yett yooyu nag moom daf ci des bonus la buñ ko fi bàyyi mooy xam-xam bu mu fi bàyyi woon ñu di ko jàngale te muy xam-xam bu yàlla gërëm mbokkam mu xelam dem ci moom mu fàttali ko saraxel ko ak doom yu baax yu koy ñaanal te loolu mooy soloy bis bi dañ fee daje ngir ñaanal way dawlu yi
yàlla dolli leen yërmande ndax ñaan du doy bu ko kenn doon doyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam doyal ko ma nga ca madinatul munawwara waaye fu mu toll di ko joyal ay ñaan ku julli ñaanal te ñaan daa man lu ne sëñ mu daaw balla radiyallahu anhu dafa wax ni ba mu mënee yóbbu nit àjjana la tëliw dara moom ñaan sëñ Tuubaa radiyallahu anhu daa wax ni idi du'a yanfa'u maytan fil xubur wa yanfa'u al hayya wa yujibul ujur ñaan day jëriñ ci dund di jëriñ ci faatu di waral tuyaaba yu bari alxasanul bisri radiyallahu anhu nitug yàlla la ku jàng tuhfatu da nga fa fekk aw turam bi xasanil bisri habliyal wara walin silaaxa min hawaya wal bida sëñ Tuubaa ku muy tudd rek du como sëñ bi def tawasul ci xasanul bisri ñu daa ko wooyee wali kuufa dafa mas a romb ay armeel moom xasanul bisri juróom benn téeméeri junni néew ñoo tëdd ci armeel mu yëkkati ak ñaan sarax leen ko ngir yàlla yàlla jéggal juróom benn téeméeri junni néew yépp ngir darajay ñaan ko kon bis bu mel nii nga xam ne lay saal ba di tàmbali ba mooy ñaanal ñi dawlu jàng alquran ngir yéene ko ñu faatu yàlla dolli leen yërmande loolu rek doyoon na ngir taxawal bis bii te sëñ Tuubaa wax ci alquran lu bari rabiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaana la yara zam'an ribhu alladi yatluka ya kitaabu ribhu alladi yaghbituhu al-aqran dal wax ni inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaat fulku alquran mooy gaalu mucc gi nga xam ne ku ci dugg mucc nga addina dañ koy wax ni ñaari bunti nguur a fi ne nguur gu la fetal jox ak gu la alquran fal palu alquran du folliku toppum siti la lu gën a ñëw day gën a barkeel kon alquran mooy gaalu mucc waaye mooy pal gi nga xam ne kum fal dootoo folliku sëñ bi wax loolu lépp ba ca topp tam jaroon bis bii mooy bokk yi daje jaroon na taxawal bis bi tey jii am nañu fi gise ñoo xamante ni mën naa am tey lañ mas a gise wala mën naa am daaw jéeg bi màggal gi gëjee am lañ gëjoon a gise yàlla baaxe na leen ba tey jii ñu gise di ay bokki kese te kenn ci nun ñi fi daje sàkkalul boppam ay bokk nit mën naa gëni bokkam mais du génni bokkam nit mën naa ëpp lay bokkam waaye du ëppi bokkam te noo def ba ànd ak bokki jàmbur loo ca dolli man ànd ak say bokk taal imaamu Shafii ab taalibeem ñëw na nuyu ko génn di dem malakul mawti ni ko sa taalibe bii la nuyu bu yegg këram muy jël ak ruum taalibe ba génn jaar ci ay mbokkam jox ko fa bokk jaare dem ñu toog ba jamono imaamu Shafii laaj malakul mawti ni ko sama taalibe bii fi ñëwoon doon jaare da nga ni bu jibbee faatu te mi ngi dund ba léegi mu ne ko yàlla daa dolli ci dundam fanweeri at mu ne ko jan jëf ju baax la jëf ba yàlla may ko lool mun ko daa jokk bokk kon bisa ngi bopp dañ ci jokk ak bokk amoon naa yéene yaata lool waaye lu ñëpp bokk loo ci am day doy sëñ bi kon ñi ngi lay sant di la gërëm ala innani arju min al-waasiqi bijaayi rafana bilaqi alayhi salaatullah summa salaamuhu li xayri anni wati binodalaqi alayhi salaatullah summa salaamuhu li xayri anni جبر داخي وكوني عبدا سعيدا مكملا
خديما لعبد الله مختار العقيل إلهي بجاه الموت أبا ثم آله ليغفر ولكن هدني ما لتخيل سأرضيك بالقرآن والسنة التي لنا سنها المختار يا فاتح الرتخي ورد للهداية دواما وكفيني عني سرك يا خهار زرة الوقت والفتح وخذني إلى داري سلام التي بها أناجيك بالآيات والجهل بيبخي إلهي سريعا روح دني بالمنى معا وكن لي دواما بالزارات والرفقي وهب لي علوما فهو النفس والهوى ووسع بإسعاد بالفتح والخرق عبد النفس الإسلام هو في قوة ولزكاة بالتي يا خير من يلخي وابني دواما ما أسافر ولا مهم وحني عزاهم يا موتي سبخي وهب لي دواما ما أسافر ومهم وهني عساهم آخر الخير وابني دواما ما أسافر ومهم وحني عذاهم يا محتي سبخي وسقلي مراميها جلا ثم عاجلا وهب لي عظيم مثواب والفضل لي أبخي إلهي حمي يوما جواما خافوه ولجهل مرورا هاب جلا سمك البرخي وهب لي نجاة من نسوح وكل ما يخاف الورج عني بعيدا عن الحرخ أجب يا إلهي وأني مهاجبي ولسعد بأني توب
من فحلة الحمق جميع واقع كل ذي عبادة المتع وسلي عليه ثم سلما وآلي وصحبي وكرما ما دامت خدمة سليمان إلى سعادة ولنجاة وأولى آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب التقبل في الصلاة على خير الرسل. الحمد لله الذي يبدل سيئة حسنة يجدل. الحمد لله الذي يبدل سيئة حسنة يجدل. وصلوات على ما قبل جميع ما أتى بي وفضلا. هذا وإن اليوم تائب إلى رب غفور راجيا تقبلا. مستذبعا بفضلي وجاي أبي بالماء الأسيم الجاي. يا ربنا إني أتوب اليوم فالتقني دنيا وأخرى لوما. يا ربنا إني مقر بذنوب فاغفر الذنوب والتمن يوم. يا ربنا بالمتبع تقبل جميع ما قدمت من عملي. يا ربنا بأخي بسم الله هب لي اسمة بلا تناي. يا ربنا بالمصطفى والآل وبثابت استجب سؤالي. وسلما على النبي وآلي وليجد بلا دبي. وسلما على الرسول وآلي وليابي الوصول. وسلما على المبر وآلي وليابي صبر. وسلما على البشير وآلي وليكن به النصير. وسلما على النسير وآلي وليكن به غفور. وسلما على المطاع وآلي وليابي اتباع. وسلما على الكريم وآلي وليابي الغلام. وسلما على الهدى وآلي وليابي تدى. وسلما على الهدى وآلي والتفني بيتدى. وسلما على الهدى وآلي وليابي اقتدى. وسلما على الهدى وسلما على الهدى وسلما على الهدى وآلي وليابي اقتدى. وسلما عليه وآلي ومن نمي إليه. وسلما عليه ثم سلما وآلي وصحبه واسما. وارزقني اليوم بجاه الأسير ترك ابتداء قد تجر للالم. وسلم عليه ثم سلما وآلي وصحبه وكرما. وارزقني اليوم بالنجاة من الهداء وارزق بي الوفاة. وسلم عليه ثم سلما
والآل وصحبه ومن لو انتمى وارزقني اليوم بسكينة والدنيا الكهبة والمدينة ما خربا سنبال الميبا يا جرسان خربا خربا سخبا بابا ما خربا سنبال الميبا يا جرسان Cheikh Modou Sakhir Cheikh Darou Hassane Ndiaye Cheikh Omte Ko Cheikh Taji Cheikh Marouba Mormal Cheikh yi nga seexal musuñoo jeexal li nga yow Samira Bamba Cheikh Issa Diène Cheikh Jiri Wadane Babacar Thiargane Tafsir Boubacar borom Touba seex yi nga seexal mësuñoo jeexal li nga yow baaxal Samira Bamba Cheikh Goumba Amar Cheikh Ibnu Amar Cheikh Jiri Naar ba ca Wadane Sun borom Touba seex yi nga seexal mësuñoo jeexal li nga baaxal Samira Bamba ana soppe Cheikh Massamba moonu maasal xasida yi Serigne Massamba baayu Cheikh Modou Fati Xari Serigne Massamba Cheikh yi nga seexal mësuñoo jeexal li nga baaxal Samira Bamba ana waa Daaru Karim ana soppay Serigne Massamba baaxal Fall jagata bay ma am say njaay Fall sa toola waay gawe ngaay waay yaay waay Bamba Cheikh Ibra Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Fall njaga kawel nga paale teral nga njaayeen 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 bay fan kawel nga paale kawel nga paale teral nga njaayeen leeral muridina ay Fall yaay lamp Bamba leeral muridina ay Fall yaay lamp Bamba Cheikh Ibra Fall leeral muridina yaay lamp Bamba ay Cheikh Abdoulaye Ndar Fall leeral muridina yaay lamp Bamba leeral muridina Fall yaay lamp Bamba sañ kindin di def di kuréel mu gindi xamal réew mi sëñ Fall moo roy sëñ Fall sama waa jaara loolu maa ngi ñaan tudd taxaw de dama jugal sëñ Fall yàlla boo sëñ Fall moo sañ kindin di def di kuréel mu gindi xamal réew mi sëñ Fall ko la ko andi sëñ Fallu ñëw fekk fii sëñ xaari kebe jox ko yàlla dafa ko ñaan ko sëñ Fallu sëñ Fall ni ma Seex Fallu
Cheikh Fadlullah lama say wax am na bi isnillahi sëñ Fallu ana soppey Alaaji Fallu sëñ Fallu sëñ Fallu sëñ Fallu sëñ Fallu sëñ Fallu Alaaji Fallu sëñ Fallu ni ma Cheikh Fadlu Cheikh Fadlulahi ni ma Cheikh Fadlu